Simba bi du Simba. saa yi lay xaar xool saa yi lay xaar. sëñ Baba tabaxaat yi. wuy tabaxaat yow. kii xaaral ma xam ne li mu def. li mu def. mbële. jàpp sa rak yóbbu ko mu entraîné ji. xam nga jàpp sa rak yóbbu ko mu entraîné. amul mbër bu leen bu ko def si làmb ji toll nii. mbëri ku si nekk. c'est normal. mbëri ku si nekk xam nga mbëri ku si nekk. da ngay jàpp si sa mbër. téye ko doo ko yóbbu fenn mais doo ko fayal dee. yóbbu ko avion yóbbu ko ci ay kër. ne ko teel sa xaalis. àdduna boo nekkee say rak da leen jàppale. mais ñun démb bu ñu amoon lii jekki nañ. xam nga kër boobu mën a coppe tànk ba mën a coppe tànk bi sax ko moo ko delloo ko ca gannaaw mais bu doon loolu dëj naa ko. waa gars yi loolu koy nag. waaw maa ngi lay nuyu bu baax a baax ñu bëggoon xam vraiment lu waral teewaay bi fii. waaw mais loolu saa yi question boobu kii na de. waaw lu waral teewaay mooy seen relation moom rek. mbaa mais yow ñëpp xam nañ sama dernière sortie xam nga. Aziz moo ko tëgg. mais avant tout ñu ngi leen di nuyu xam nga di nuyu seen internet yi. di jaale suñu mbokk bi génn àddina jour combat am ñoom Ama Baldé bi. je sais pas tur bi laay fàtte xaw ma ceer xaw ma. ñu ngi koy masaw. di jaale aussi Youssou Ndour. di jaale Abi Ndour. di jaale Bouba Ndour. sëñ Moustapha Sall di jaale ñëpp daal comprendre nga. Sénégal di ñaan jàmm am Sénégal. di wax aussi tamit suñu ay rakk. waaw xale yu ndaw yi. base 12 13 14 ans ah ñu leen di wax xam nga nañu gën a merveille wu seen xel ñu gën a xam ni xam nga maanaam àddina ndaw du sàcc ndaw du agressé ndaw du jël alalu jàmbur moom ngay teralee sa yaay dañ koy teralee maanaam ñaq ngay ñaq jëriñu di wax suñu raq yi rek xale yëpp nañ dem jàngi li laa war a suuli jàngi école jàngi métier te ñu bàyyi yenn détails yi parce que bu yàggee sport yëpp la ñuy génnee Sénégal balaa loolu luñ dal nag ñun ñi nga xamante ne ay leader lañu te yàlla def na suñu kàddu ñu ngi koy déglu nañu wax ak suñu ay raq dañ leen gën a conseil waat ñu dem jàngi dem gën a jege seen ay parents te génn ci détails yi ñuy def Sénégal xameewuñ lu ñaaw lu rafet rek lañu xamee kon donc suñu raq yëpp ñu ngi leen di woowaat ñu àndaat si seen xel te bàyyi yenn détails yi ñuy def ci biir dëkk bi ñaaw na trop lu waral teewaay bi fii nii si xam ne mën naa ne moo si xew ay waaw mais Aziz yow Aziz mun nañ ne Aziz mu yow tamit Ndiaye déggoo nga ni Ndiaye Sénégal lu ñu siy teg Ndiaye jeex na Aziz mooy Sénégal mais geste bu noowal bi nga xam ne gis nañ ne def na ko jël doom tuddee ko ki nga xam ne moo di Baye Ndiaye lan lay jàngale foofu waaw mais day wane ni Sénégal ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay nga jël sa doom tuddee ko sa raq mais loolu dafa delloowaat buum ca booy ba rek loolu la mooy maanaam mooy li mu la wax rek Sénégal benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar Aziz chaque fois day joxe ay leçons yoo xamante ne xam nga ku ci nekk mën nga si jàng parce que munoon am tuddee na doom ku ne te xam na ni raxam dafa sës ci moom raxam da koy jàppale raxam da ko taxawoo fu nekk comprendre nga ba pare nekk ku yaru ko am diine ku baax mu jël doomam tuddee ko képp ku ci nekk Sénégal bu nga am doom bu mel ni Baye Ndiaye loolu kese la te mu nekk lu nice mais ñu gis yow tamit ki nga xam ne yaa Balla Gaye 2 fu ngeen daje rek il faut problème am foofu wala ay lu xew seen diggante ñaar non duñu am problème Balla xam nga gaynde gu màgget bi sama waay la sama xarit la xam nga man dama xëy tooñ nu ma neex muy si kanamam muy si ginnaawam parce que dañ ko seex ñi xamul nag xamuñu quoi man Balla fu ma gisee maanaam day bëgg ma jege ko comprendre nga kon donc bu ko kenn jëlee dara lu négatif comprendre nga mbër lañu damay ut combat ak moom dama bëgg a bëre ak moom parce que bëre ak Balla Gaye waaw mën na la yóbbu fu sori bëre ak Eumeu Sène mën na la yóbbu fu sori te ñun dañu rêvé bëre ak ñoom donc loolu kese la ñu gars yi bañ ko jëlee loo xam ne boy Thiam Balla ngi noonu ñoom ñaar duñu mayante dara Balla maa ngi ne waaw lan moo tax ma lay gis di la tooñ di la déranger ma ne ko Balla maanaam kii man lu ma neex laa koy wax ci ginnaawam ci kanamam parce que sama grand frère la sama waay la te mu nekk exemple comprendre nga nekk maanaam référence la quoi man bi bu muy bëre Yékini sama koñ man maa njëkk taxaw ne leen Balla Gaye day daan Yékini dëgg la Modou Lo sama nit la sama xarit la maa toog biir Espagne ne leen Balla Gaye c'est le meilleur moo dàq bëri ci àddina yaa ngi comprendre mais nekkul question que ni dama koy wax pour
yab ko wala mënu ma ko yab mënu ma ko manqué de respect mënu ma ko tuuteel comme mais sport la mais ñaan nañ yàlla nag bëri ak moom muy Eumeu Sène muy keneen ak keneen ñun boo yëpp ñaan nañ yàlla bëri ak ñoom suñu ay mag lañu mun nañ kaf ak ñoom xam nga ree ak ñoom mais lépp ci discipline lépp ci yar ak teggin parce que man loolu laa xam quoi maam Thierno da loolu la ñu wax sa mag boo bëggee yàgg ak moom boo bëggee di kaf ak moom di ree ak moom dee ko tooñ mais na nekk tooñ boo xam ne day egg ci xolam loolu kese la mais du dara sëriñ Balla Gaye ndax yow àndal nga ko yow kii man ak moom suñu combat bu taxawoon rek signature bi rek pay pour vie lay doon nga ne signature bi laa la wax pay pour vie lay doon moom day téye ngeen wàcc ba suuf dégg nga yow loolu yëpp garaal man naa ko ñii dama yor seen sarax ñii yow xam nga si dara jaar ngeen fii waaw je pense que ne moom dëgg yàlla am na ku may nëbb kontaan naa parce que li ñu fi dajale jàmm la rek ak salaam te bu jàmm amuloon ci dëkk bi wala amuloon ci réew mi du mën a jàmm sante dëgg la ba yéen ngeen di teew fii ki xew la nag mu nekk suñu mag nekk suñu kilifa dëgg la nekk xaritu mbër yëpp dëgg yàlla c'est que ñëpp jàmm di fekk suñuy maamu nawle nekk lutteur en activité di yëngu ñëpp dëgg yàlla ku xam Zarko xam ko ci Gris Bordeaux xam ko ci Eumeu Sène xam ko ci Baboy xam ko ci ñëpp bàyyi ma ñëw ni si ñu fekkante mbëri ndaw yëpp bëri na ancien gloire bi ci comprendre ñun ñëpp c'est que jàmm kii suma xarit intime la xoolal ñoom ñaar ñu ngi ànd day ànd guddeeg bëccëg amul lu mu ci suba ngoon yàqaluñ dara dépassement boo xamante ne lamb comme si que tey Zarko dafay xam kii man waruma xam kii non Sénégal la sport moo ñu boole te bu ñu boole dañuy bëre donc vraiment ma ñëw fii gis ko man maa ko war a accueillir mu ñëw toog donc te noonu lañ ko defee vraiment mu nekk nit ku baax lu ko neex lay wax nag mais teewul lépp ci fair play da ngay xam ne kii nag xam na làmb moo demee noonu te kenn xamul fooy mujjee làmb mën nañ dox ba ñu bëre si biir tey làmb boo fekkee da nga cee nekk say morom nekk ci da ngay ñaan yàlla laale ñëpp da yàlla dafa jàmm jaalaale Youssou Ndour ak yoonu Mouride ak comment ça s'appelle non waaw Djibi Mbaye moo jaale Sénégal yëpp jaale Youssou Ndour ñu am suñu kilifa suñu xarit la incha allah bu fi jógee dinañ fa dem incha allah mais Balla système nice bi nga xam ne Aziz Ndiaye def na ko jël doom tuddee ko ki nga xam ne moo di Baye Ndiaye li ni mel noo gisee waaw mais kontaan waaw mooy wan ne tey nit mbokkam nit xaritam nit wëllëram Aziz bi tuddee Baye doom tey wàcc na ndeysaan Baye tuddee na Aziz doom parce que loolu mooy àdduna loolu mooy àdduna ba nga xamante ne parce que tey Aziz yëpp muy dox da ci waxtaan ak Baye ci disam yàlla def mu nekk raxam wóolu ko yaakaar ci moom lu Aziz bëgg Baye bëgg na ko lu Baye bëgg Aziz bëgg loolu mooy ren exemple la doon naa ko kay bay bëgg a dee wax naa koy bëgg a dee Simba la wax yow nga ni Zarko sifaay la bu nank rek xoolal door ko Serigne Bamba li jël ñëppay dóor buur bébé am na lu mu wax